bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci weeru tedd wi ñuy dëgmal ci di weeru safar ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey moo fi jëmi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ñaanal itam ki nga xam ne ndegeen daaw moom la fi wutu muy Cheikh Sidi Moukhtar suñu borom doole ay leeram taasuñ ci barkeem di nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp ci njiitale Serigne Modou Mbacké si mi nga xam ne liggéey bii ci loxoom la nekke moo di ko doxal ànd ko ñu ko àndal ñëpp muy Serigne Khalid Diakhaté ak Serigne Fallou Gala Sylla ak mboolem bokki taalibe yëpp di leen ci soññ rek yeesal ndigal li ndax ni ko Serigne bi waxee ndax ab taalibe moom lu muy def rek faaw mu jot ci ndigal te liggéey bi ngeen doon def itam am na ay nataay yu bari yoo xam ne ñëpp gis nañ ko kon nag li ci ëpp solo rek mooy yéen ñii dem fu ngeen dem rek xam ne da ngeen faa dem ci turu yoon wi ci turu Serigne bi nekk fa it ambassadeur Serigne Touba wan faa wane it loo xam ne ku leen gis dana xemeem yoon wi ndax weesuwut jokk bokku lislaam gi ni ko alxuraan santaane xeeñtu it jeexiti Serigne Touba yi loolu mooy jéego bi nga xam ne yéen a koy def kon ñu leen ci sant di leen ci gërëm bu baax di ñaan itam liggéey bi ngeen tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ngeen yàgg koo def itam te day jëkk tawféex day cee gën ngërëmu Serigne Touba liggéey bi itam ñëpp gën cee góorgóor te am ci pastéef te xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne li ñuy wax ay futuxaat ci la bokk ndax ku xamutoon mbirum sëriñ bi nga fexe ba gindi ko ci ba mu xam sëriñ bi ndax sëriñ bi moom ku ko xam rek sopp ko bëgg ko te ku ko sopp rek da ngay jëriñoo kon nag loolu dañ amoon ci kàddu yi leen di wax li ci des moom xam naa bu ngeen demee ba ci biir liggéey bi rek danañ ko ànd ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala mahin mal habsa wa safar salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar